doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na salaamaaleykum. yaay booy naka suba si. suba saa yi maa def. maa ngi nii rek. waaw. ça va bien. waaye ana maa ab. maa du muy tey suba ba léegi gisuma ko. moom da daa yeewu rek génn. ana gujaa bi. gujaa bi génn na sànq moom tamit. waaw. ça va. ça va bien. ça va bien. yaay booy man de sonn ak jaaxle rek moo ma indi fii sax. waaw te damaa xëy. yoruma dara loo xam ne mën naa koo teg sax. te gujaa bi xëy na dem lijjanti ji ci gisuma ko boobu ba léegi. ma ne naa ñëw rek xool si la ba xam amee loo teg sama loxo rek. sama njaboot moom mooy expliqué de metti na trop. waaye àdduna de moo demee noonu. waaye muñ rek. loo amul loo def te amoo muñ rek amoo dara. waaye yéen jigéen ñi yéenay góorgóorlu ngeen jàppale góor yi dañuy daw ba sonn. gis nga dëkk bi daa metti surtout ma weeru koor bii ñu nekk nii dara amul waaye yàlla baax na sama doom maa fekk mbeng day dafa génn man nga fekk fii te man yoruma dara li ma yore moom as tuut la rek xaaral yaay booy kay fi mu ne nii man ñàkk laay day dama jaaxle sama doom am jàppal si lii yàlla baax na lii bu ko xeeb mën na sombi mën na mu xam sa jërëjëf gis nga jigéen lu la jox lu mu ndaw ndaw nang ci sante yàlla bu dee sombi sax boo ko toggee yow ak sa jëkkër ngeen naan kenn du la xamal dara weer koor gee metti rek waaye yàlla baax na te nga gën a góorgóorlu inshallah góorgóorlul bu baax a baax nga jàppale sa jëkkër yokkule ñaar jigéen yow yaay jàppale sa jëkkër inshallah jërëjëf yaay booy yàlla na xéewal yokk yàlla na leen yàlla jàppale ma dem xool nag ma nuyul maa Abdou bu baax a baax dina ko dégg nuyul inshallah ma ko ak dinaa bu jaar ko mu ñëw bu nuyu si la ñëwee sax waaw inshallah waaw jërëjëf waay yàlla na la yàlla jàppale tey àdduna metti na ñii bu ñu nekkee kontaan bay bëgg a dee ñii ngi toog du ñu am dara di jooy di xalaat di misère weeru koor gii bu demee ba jub si ñii dañuy kontaan bay bëgg a dee waaye am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon bu óoru ndox duñu am sax lu ñuy dugal seen gémmañ ay àdduna metti na torop tey lii man sama locataire yi ku góor ki daa daw ba sonn ku jigéen ki waxu noppi waaye yàlla baax na yàlla dina defar rek waaw man tey aw ma dépense de joxe ma dara te bu ma eggee kër ga madame dina ma mere lan lay def tey àdduna lu ne am na fi bàyyi ma dem rek moom ku baax la bàyyi ma dem rek
waaw mais tey moom damaa bëgg jommi wala lan la sama koñ bi tey tilim na de xanaa soxna si moom balewul koñ bi baax na xaar su ma duggee dina ma wax la moo tax balewul kat ah. di kër gi moom daa wér di xanaa xale yi newuñu fi di kër warul wét waay. salaamaaleykum. waaleykum salaam. macha allah seen toogaay bi yaa ñu ne de. alaaji wàcc na sax Baye. alaaji. mbég nga alhamdulilah mbég nga naka coono. ñu ngi sant yàlla ba kay. wàcc nañu wala kay alhamdulilah. macha allah kay alhamdulilah kay kéem bu baax de. Fatou. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah kay. doom bu góor gi moom am na jom de. macha allah papa kay. yëpp seen ndigal la rek. noonu la waaw yéen a tax may jaayam rek. noonu kay daay. ñu ngi sant baax ba kay. yaa jàmm baax. waaw naka tàngaay bi soxna. alhamdulilah kay waaw tey moom tàng na moom. waaw. neel amin rek. ñu ngi lay ñaan fi mu toll. waaw alhamdulilah kay moom seen ñaan moom mi ngi yegg si moom tabaarakallah. yàlla yàlla xeeb doole. da nga fekk léegi may wax sa yaay. ndeysaan. ma ne ko ba nga amee goro ba léegi. nangootoo dugg ci waañ bi léeg-léeg nag mu dugg ci waañ bi. mbay bàyyi ñu jàppale leen rek yéen seen waar bay ngeen ko ba pare kii sama soxna la mi ngi def lu baax si kër gi ñu ngi defar lu baax ñu ngi lekk lu baax amul benn problème yéen kay toog leen rek ngeen may ñaanal rek léppay baax moom borom baax la. waaye léeg-léeg sax mu dugg sax tànnal ko ceeb loolu moo gën. tànnal ko ceeb wala ci. man kay man maa ngi fi kay sama yaay mën na noppalu ko rek. loolu kay amul benn problème. doo dugg mais ma ndox mu naan sax te dafa tàng. ndoxum naan. lu xew. waaroo kay. yow xanaa wóoroo. kooku Elas jigi di sàkkari nan day woor wóorul wóorul jàpp naa ko dafa nii alaaji mii nekk musta ñeme koor de. kii est-ce que woor na sax. kii musta ñeme koor de xanaa léegi bu mu amee jabar xëy na kii mosoo ñeme koor de alaaji. damaa fàtte rek. damaa fàtte rek. amal jom de amal jom nga xam ne weeru koor moom kilifa nga léegi. woor naa sax mais tàngaay bi dama fàtte rek te fu may liggéey sax temps lekk sax doo ko am. xaaral ma dem xool ndox bi ndax en tout cas daal ku dem ba denc soxna. loolu la kay. ku dem denc soxna am jom la war. non dama fàtte woon lu reyul say morom du la rey. non lii papa dama fàtte woon rek. parce que fukki weer ak benn nga koy lekk xëy benn weer war ko woor warulaatee. non war naa sax dama fàtte rek xaaral ma dugg si néeg bi génnaat léegi nii. loolu rek laa am lu ma la wax de. Fatou yaa ngi si kii bi góorgóorlu. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elas ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen